وقلبي وليجد وللذي دعاني لنظمي بالأمن والرضوان وبإجابة وبالحماية عن جملة الأسواء والحماية وبالنجاة من زاد وعسد وذكرات إمام ربي والإنسان يوجو تفسيلي كلا البرم توبا يوجو تفسيلي سند برم توبا يوجو تفسيلي كلا البرم توبا جرجف دي خادم رسول جرام ما أمسي إبراهيم فالو جرجف خادم رسول جرام ما أمسي إبراهيم فالو جرام سير فلم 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 جرام jërëjëf Sëñ Bamba jërëjëf Sëñ Bamba jaram Mam Seera Fall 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 jërëjëf Sëñ Bamba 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 ay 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 jërëjëf Sëñ Bamba jaram Mam Seera Fall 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 bokk taalibe yi yéen ñi ñuy topp ci YouTube bi macha allah tey ñu ngi fii ci Kër Mbaye Fall cité assurance ñu fekk si jàmbaar joo xamante ni tubaarkàlla miin nañ ko ci réseaux sociaux yi mu doon ndaw waaye doon koo xamante ni yitteem gépp mooy li nga xamante ni si njariñ yi nga xamante ni làmboo na ko mu di ko baaxee doomu aadama yi yëpp rek fu waay mën a nekk tey nag moom lañu fekk si mu dalal ki nga xamante ni mooy Sëñ Abdou Samad Wasilaam waaye mbokki taalibe yi kenn ku ci nekk bàyyeekoo ci bërëb ñëw wuy si la mu doon bis boo xamante ni bisu bernde la bisu ndogu la ñu bëggoon rek taataan ki nga xamante ni si lan moo sabab mu dajale mbokk yi nga xamante ne si mooy mbokki taalibe yi ci mooy bisu bernde. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Njaga seen géwél Xaadim ñu ngi leen ndokkeel baax ñu ngi jaajëfal ñëpp amaan waaye nag dëgg nañ loolu daal waaw di jaajëfal ñëpp nag lii nag moom sabab bi xam naa dañ ci ñëw waaye ñu mboolem mbokkum taalibe yi ñu seen njitte yitte gi mooy lan mooy fexe rek togg ay ndogu joxe ko te yàlla rek tax yitte gi mooy partage bi maam Seex bi daan def lépp rek muy sotti def ci tàmbali ci moom muy daam bis bi loolu yàgg def na lan moo waral nga jékki-jékki rek am woote ñi nga xamante ne si mooy mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu waay mën a nekk rek fekk si la ci bis bi nga xamante ne bisu bernde la. waaw damaa yëg ni rek
li maam Cheikh ba doon def daan wax mooy que ne nii taxaw julli moom neex na loolu waaye balaa nit di ko mën di def day fekk koll gi am dara waaw bañ nag dañ ne sax reggal benn nit bu mar moo gën amana moom tabax ay nangami junni jàkkal ñu wax kon nag suñu yéene mooy fexe yiw googu ñu am ko waaye nag mu daal di law ci mbooyam ñu koy def lii nag daan nañ ko def waaye buñ ko daan def day nekk wàccaayu màggalu Sëñ Abdou Khadre ndax ñun waa ko Sëñ Abdou Khadre lañ waaw daan nekk wàccaayu màggal saa bu gitee ñu ko daan def ren nag tombeeg mu dugg ci koor gi ñu bëgg mu yaatu ñu ne kon nag Cheikh Abdou Khadre ndax ki ñu koy defal muy Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Modou Abdou Khadre moom Sëriñ Abdou Khadre moom Sëriñ Tuubaa moom Soxna Su Fall moom maam Cheikhouna Fall moom Sëriñ Asan Fall moom maam Cheikh Ibra moom daal di dugg ci maam Cheikh Ibra te maam Cheikh Ibra nag ku wax maam Cheikh wax partage ku wax maam Cheikh wax ndimbal ku wax maam Cheikh wax njariñ moo tax ñu togg ndog yi da ko jariña waaye dëgg-dëgg maam dal fondement bi mooy wàccalu màggalu Sëriñ Abdou Khadre waaw waaye nag ñu ay ñaari daayira ndax ñun dañoo ay taalibe bokk ci daayira maam Cheikh Ibra bokk tam daayira ma fàttali bis gi man ma nekk ci jëwiñ moo tax ñu woo mbokkum taalibe yi bëgg mu yaatu lépp rek nekk sot si def si kon lii mooy sabab li mooy lan mooy partage waaw daayira la waaye nag li tax mu yaatu mooy partage muy ndogu kenn ku nekk rek am nga sa kër ndogu waaye teew gu fi mbokkum taalibe yëpp di teew am di ko defandoo yërmande yàlla mu ngi ci waaw kon nag lépp ñu fi ñaan yàlla rek bëgg mu doon tawfeex di nataal di xam ñëw Nour daara ni waaye beneen sacré ba bu leer ñu ñaar te ñaar mag ñi maam ndaw ñi jox cër mag ñi wekk maam ndaw ñi wekk mag ñi waaye mag ñi yërëm ndaw ñi maanaam nit ku ne rek da nga koy jox li mu moom bu ko defee moom tamit lu doomu aadama gën a bañ mooy nga jël li nga moom ba noppi bëgg a téye moom lim moom waaw ñun nag li waral secret leen dong la mooy kenn ku nekk lim moom nga jox ko boo ko defee rek lépp day daal di neex lépp day daal di jaar yoon waaw kon nag li dong la mbir mi daal dara luwul mooy kenn ku nekk li suñu borom dogal ci moom daa ko nangu te yàlla rek tax bokk na si sart jàng xam-xam sax mooy nangu ndogal yàlla ñun lu yàlla dogal ci nit neex nañu waaye nag bëgg akub doylu moom kenn rek la yàlla dogal mu nekk ñun muy daam borom Tuubaa waaw kon nag secret bi leen luwul partage rek partage ak jaamu yàlla lu ñu xam rek lu ñu mën a jariñ ba ci compte bi sax boo gisee mu yéeg du dara luwul partage bi secret njariñ ñi ñuy baaxee jaamu yàlla ñëpp mën di ko jariñoo kenn ku nekk mën nga fay ay milliards ay millions nangam pour mën ko am waaye nag liñ ciy bëgg mooy mu yaatu partage bi war nga ko juróom-benn junni fayoo ko yomb na ci yow waaye nag njariñ boo ko jariñoo ëllëg su ma fi jógee yiw googu comme neex comme naq dama ciy am kon partage daal mooy yitte gi mooy yéene gi macha allah. jërëjëf mbokk yi ñuy topp xam naa bu ko defee rek ñu ngi ci bis bi nga xamante ni wax naa leen ko sëñ Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Modou moom sëñ Abdou Khadre mi ngi ci biir xam naa rek bu ko defee waxtu wi dafa jot incha allahu rabbi dañuy bàyyi rek bu ñu paree ñu continuer waat li nga xamante ni lépp loo xamante ni incha allah dina fi xew rek dinañ ko baaxee képp koo xam ne rek yaa ngi toog du ñu seetaan jërë ngeen jëf. الرحمن بأبي مدمة القولان لي بالقرآن والسعادة العلم والعمل بالعبادة من حقلي الفتيا أبلي الورى والانزلاق من أوايا والبلاد بأبي عبيدة وبي بلال أبي زهيب لبي جلي في النوال قاعد بلوتني من دائي سر جرا بأبي الدردائي حرمة المقدار ثم خالدين أبي زبير أولي مقاصدي أبي أمير المؤمنين أمراء إني بكت وزقت وقررا حق قائد المجاهدين عليل التي أعاد دينا بحق ساد وبحق قربة سني تمسكا بأسواق قربة jëmale ci mbooloo mi waaye nag balaa ñu koy jox ñu sant ko bu baax a baax moom sëñ Abdou Samad ci taxawaayam ci mboolem daayira bi nga xamante ne si yàlla dogal na Mouhamadou Diaw jiite ko ak sëñ As Diouf maanaam mu doon waa daayira ma faa toŋal Bisri mu doon daayira boo xamante ni sëñ Abdou Samad tànkamtuwu leen ci dara lépp lu ñu xewle day bàyyi ay yitteem yëpp ñëw teewe ko ànd kook ñoom ba mu mat muy guddi muy bëccëg kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax sa taxawaay ci ñoom ndax ab sëriñ loolu dong la mënal ay taalibeem te wax dëgg yàlla Mbàkke fépp fu ñu nekk rek yaa ngi leen di sagal bu baax a baax a baax a baax ci sa jëmm ndax amuñu lu dul yow amuñu lu la ëpp moo tax saa su ne rek dañuy sagu ci sa jëmm ji ba ci màggal sëñ Abdou Khadre lépp loo xamante ne si lu fay
tukkee la rek maanaam waa daayira Mafatihul Bichri daanaka ñooy bokk ci ña koy jiite ba mat sëkk. kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di la sant tamit ci turu Mouhamed Diaw wax dëgg yàlla jàpp gi ak fonkel gi ak fi nga ko teg te wax dëgg yàlla moom yow rek lay sagoo moom nag daa doon jëmm joo xamante ni daa doon kenn ci mën naa ne bu ma waxee ci man day xaw a gàtt xel waaye mboolem ñu fi teew rek kenn ku ci nekk séq na ak yow loo xamante ni moo tax mu jaral nga bàyyi say yitte ñëw ngir jëmmam kon loolu dañ ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko maa ngi ko koy wax sànq naan ko lan mooy secret bi waaye moom nit ku baax la nit ku oyof la nit la koo xamante ni lépp loo xamante ni si rek ak njariñ la te mu nekk ci moom mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi ñam doon àndal démb ak bërki démb moom lay àndal ba tey wallahi azim man mi damay toog ba yàgg ay 2 heures du matin mu woo ma ñu waxtaane lu bari loo xamante ni mënoon na ko ci bañ a fekk kon moom it dañ koy sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te wéral ko te sàmm ko ndax moom sak la ci ñun sak la ci ñun ñi nga xamante ni si ñoo dëkk jàmm gën wallahi azim damay yëngu ci média mais sëriñ bu ma defal interview dina ma laaj Mouhamed Diaw wallahi azim démb rek moo ci mujj benn mara bu nekk Touba nga xamante ni ñu ci bëree damay jaxasoo ak ñoom waaye ku ma si jaxasool day rafetlu moom jëmmam ak ay kàddoom ak njariñ yi nga xamante ni làmboo na ko kon moom ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te yàggal ko te dëgëral ko bàyyi ko soxnaam si ak mbooleem ñi nga xamante ne si am lante na ñoom kon nag Mbàkke ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax di la ñaanal suñu borom dëgëral la te sàmm la ndax wax dëgg yàlla moom njariñ yi nga xamante ne si yaa ngi ko koy jariñ ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax kon ñi ngi ñaan baax suñu borom kàttanal la te sàmm la dëgëral la yow maanaam buñ ne kuy sa wéyjur ñu ni Serigne Modou moom Serigne Abdou Khader rek doy na tiital ndax Serigne Abdou Khader daana wax buñ ne nit baax na mu ne ndax mel na ni Modou sans mos kon yéen ñi nga xamante ni yéen a aju ci Serigne Abdou Samad bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul am ngeen wasila bu mat wasila kon ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax ci jëmmam ndax wax dëgg yàlla képp koo xam moom saa su ne mi ngi sagal bépp taalibe boo xamante ne am na ko mi ngi lay sagal bu baax a baax ci jëmmam Baxdaad gee saa yu ñu fa ñëwee màggal wax dëgg yàlla da ngay gis ni muy saafonteeg taalibe yi te loolu yëpp mënoon na la ci bañ a fekk yow yaa war a toog ñun ñi dina fekk si di yëkkati seen ñax di leen ko jox ndax suñ tuubaay sa maam kon ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke suñu borom kàttanal la te sàmm la te dëgëral la fii boo yable woon rek mu doy sëkk boo yable woon day doy sëkk waaye teew gi nga teew bëgg ñoo dimbali moo tax nga teew kon ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke di sant bu baax ñoom sëñ Xabaan Diouf ñi sëñ Jiili di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen sëñ Issa Ndiaye moom it wax dëgg yàlla jàmbaar la maanaam pas-pasam ci sëriñ bi ñëpp xam nañ ko ñun ñu fi nekk ñi ñëpp ñoo bokk di nekk daanaka buñ nekkul it saa su ne boo jëlalee benn fan wala ñaari fan di nga gis sa morom ñun ñëpp suñu yitte ak suñu bëgg-bëgg mooy am ngërëmal suñ Tuubaa kon yàlla nañ ko suñu borom boole defal ñun ñëpp ñi fi teew di ñaanal ñi fi teew tamit waa média bi tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm kon bu ko defee sëriñ bi dañuy wàcc foofu kàddu yi rek di la ko jox bu ko defee nga dimbali ñu rek ndax sëñ Tuubaay sa maam te saa boo toogeeg say taalibe war nga leen a jox yóbbal boo xamante ne mën nañ cee jariñu ba déwén kon nag Mbàkke ñi ngi ñu tuubaat bu baax ci kàddu yi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf sëñ As bëgg nañ bu baax sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha suñ borom bàyyi ko fi lool ba naa lim naa la liggéeyal ku tedd ki muy sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall suñ borom mottali ko lu kawe njortam di ñaanal xalifa général Baye Fall sëriñ Amdi Khady Fall suñ borom bàyyi ko fi bu baax ba naa lim naa la liggéeyal maam ju baax ji Cheikh Ibrahima Fall suñ borom may ko mu àggali ko lu kawe njortam barkeb sëñ Touba di santaat sëriñ Touba bu baax ci ñëw gi ñu fi ñëw seet si suñ jëwriñ jaw nooru daare ni suñ borom taxawu ko bu baax di nuyu bu baax mboolem daayira Mafatihul Bichri buñ ko tegee ci loxol jëwriñ As dana mottali ñëpp amu àgge ko ci yéen di nuyu mbokki taalibe yi ñu fi fekk ak borom Baxdaad Cheikh Abdou Khadir di santaat sëriñ Baara Mbàkke moom sëñ Modou Abdou Khadir moom mi nga xam ne mooy caatum sëñ Modou ànd ak man ñëw seet si sama jawrin bi suñ borom bàyyi ko fi ba suñ diggante suñ borom àggali ko lu kawe njortam kaddu yi nag sëñ bi ni nga ko waxee rek moom
du gudd buñ ñëwee seet si ay mbokki taalibe yi nga xam ne dama bokk ak ñoom sëñ Tuubaa li may faral di wax rek taalibe bu ci ne jàppewuma la jaam jàppewuma la baadoo la dama laa jàppee ku ma bokkal ndey ak baay jàppee la it koo xam ne tey jii Sëriñ Tuubaa moo ŋàbb sab loxo ñëw dénk ma sañ laa téye goo xam ne it ëllëg yomal xiyam bu ma dajeeg sëñ bi du ma rus li waral loolu nag mooy adduna bii ñu nekk kum mën a doon rek li feeg boo xasee ba judd xam-xàmmee suñ borom may la am xel nga xam ku tedd ki muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall li war ci yow mooy nga dëdmal sëñ Tuubaa dëdmal Cheikh Ibra Fall ndaw ñi nag dama leen gën a ñaaxaat di leen gën a soññaat bu baax ci ku baax ki muy sëñ Tuubaa dama leen ñaan rek ngir sëñ Tuubaa bu leen ko deltul ginnaaw déedéet ndax ca kanam rek la jëm li tax ma di leen ko wax mooy jamono dafa yàqu te kenn ku ci ne saytaane day ñëw ci sam xel di ñëw ci sa biir di yàq ngir nga bañ a am pas-pas ci borom Touba ak Cheikh Ibra Fall loola nag li fi ak murit bi demut ba yor ko ci biir bàmmeel muccagut kon ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp yàlla nañ ci suñ borom dimbale bañ mucc ci saytaane li tax ma ne nag buñ jëlatul ginnaaw sëñ Touba mooy adduna bii ñu nekk dafa gàtt te ko xool ci maam Cheikh Ibrahima Fall xool ci Cheikh Issa Diène ak mag ñooñu nga xam ne borom Touba moo leen defaroon ñu fees jell nag bi ñu ñëw ci sëñ Touba dañoo fees jell xam li ñu war a xam bu baax a baax a baax bàyyi seen adduna ak seen àllaaxira ñëw jébbal ko ku tedd ki muy sëñ Touba sagam ñoom ñoo mën a def loolu askama ñun ñii nga xam ne kenn ku ci ne xamul ci sa bopp dara nit nag dana tiim xasida di jàng wala mu nekk di liggéeyal ku tedd ki ba jàpp ne àgg na ci sëñ Touba te fekk ne tàmbaleegul ab murit li féeg yóoruñ ko ci biir bàmmeel mu fekk fa sëñ Touba xamal ko ne ko gërëm naa la sant naa la jàppal ne la muy liggéeyal sëñ Touba dara nangoogu ci ndax kat mag ñooñu li tax ma di leen royloo seen diggante ak ñoom mooy dañoo jàpp sëñ Touba bañ ko yemaleeg leen na léegi nag da ngay gis ndaw ñoo xam ne dañuy xëy rek jàpp ne àgg nañ ci sëñ Touba àgg nañ ci yàlla lu ñu wax rek suñ borom def ko luñ bëgg rek suñ borom dana ko jàppandal ba ñuy tëkkali seen bopp ak kilifa wala ñu jàppee seen bopp yàlla wala jàppee seen bopp sax ba jàpp ne ñoo gën kilifa yi loolu nañ ci bàyyi xel man mii nga xam ne ab taalibe kese laa awma lu du sëñ Touba li fi ak may yor sama bopp ci bàmmeel giñ naa ci sëñ Abdou Khadir Mbàkke ne du ma yëg mukk ne liggéeyal naa sëñ Touba dara duma ko def duma leen jàppee jaam ndax li tax mooy kenn ku ci ne daa bàyyi ay way juróom ñëw ànd ak man di liggéey sëñ Touba bu ma leen mayut kanam wala respecté wu ma leen teguma leen fi ma leen war a teg ëllëg bu ma dajeeg sëñ Touba lan laa koy lay ndax kenn ku ci ne bu daggee ay yitteem ñëw ci sama jëmm kenn tax muy ku baax ki sëñ Touba kon ñun ñi nga xam ne nag dañuy xool di xool sëñ Touba rikk nag nañuy bàyyiwaat xel taalibe yi loolu sama mbokki taalibe yi laa koy wax muy ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp muy suñ digganteeg sëriñ Touba nañ ko bàyyi xel ci taalibe yi te xam ne taalibe yi kat li sëñ Alaaji Baara waxoon rek amuñ lu dul ñun tamit amuñ lu dul ñoom koo xam ne nag day bàyyi ndeyam bàyyi bàyyam jël alalam ñoo jox ko sëñ Touba boole ko xeeb ko lool ba bu yoroon àdduna ak li ci biir ñëw jox ko sëñ Touba kooku waroo ko yemale ku yàlla bind da nga koy jàppee comme sa bopp ñu gën a góorgóorluwaat ci diine ji nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax diine ji nag buñ ko waxee mooy mbooleem loo xam ne aju na ci yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba nañ ca bàyyi xel Serigne Touba nag dafa wàccee boppam ci suñ jëmm képp koo xam ne mel nga ni nga war a mel ak nitam ngay doom ak taalibeem ngay doon waaye képp koo xam ne mel nga weneen melokaan bu bokkut ak loolu sa bopp nga ko def ndax kat dafa wax ay waxam ne kenn ku ci ne li nga baaxle laa bokk ak yow ne kat àjjana joo xam ne def lu la neex wax lu la neex dugg àjjana jooju àjjana man Ahmadu awma ko ku ko bëgg na nga ko wutijee feneen
kon nit ku ne nag jàppee boppam ne àgg na ci diggante mook yàlla ba tax na mu def lu ko neex bu ñu waxee mu ne sëñ Tuubaa rek laa yaakaar nañ ko bàyyi xel te xam ne adduna bii ñu nekk amatul solo kenn ku ci ne nag day fàttaliwaat diggante moom ak boroomam. gis nga adduna bii ñu nekk lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def te waajulu ci diggante moom ak boroomam ëllëg yowmal xiyaam dana ko réccu lool te yowmal xiyaam mi ngi ci suñ kanam te yàggatul kon nañ ci bàyyiwaat xel. fii ci njaareem damay faral di nettali loo xam ne da ngeen chaque jour du ma leen bàyyi xel mukk di leen ci ñàkk wax muy fii ci njaareem Sëriñ Tuubaa toog na ba mu yàgg am mbërum làmb ñëw ci moom présenté ko xaritam bi présenté ko ku baax ki bi mu ko nuyoo ba noppi ne ko kat kii sama xarit la waaye day mbërum làmb moo xam ne nag bëri na ba daan tund wi yëpp waaye nag dama bëgg nga ñaanal ko ba bu masa daan sëriñ bi jóg dem ba ca bundu kër ga fi jàkkaarloog armel yi mu joxañ leen armel yi ne ko ana nan la def ak mbër mi daan nit nekk fee ñëpp te kenn jugut wàññee ko waat ñëw toog bi mu ñëwee mu ne leen ana nan ngeen di bàkkoo mu ne ko kat suq bi sax moom moo nettali ne ko kat ñi ngi bàkk mooy wéruwa dem na këng waxi mag dem na ndencaali bàgg war na mbaam lu waaye doon ma jaay mu lamb sëriñ bi ne ko bankal say baaram wéruwa dem na këng mooy bis boo faatoo wóoruwa dem na këng waxi mag dem na ndencaali mooy bis buñ la sangee ba sàng la waxi mag dem na ndencaali bàgg war na mbaam nag bis buñ la tegee ci jaag bi jëmale ci armal bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay mu lamb nag loo jëful lu la fekk ci sa biir bàmmeel kooku wëlbati ko jël boppam jox ko Sëñ Tuubaa kon ñun ñii nga xam ne ñoo fi nekk rek nañ kenn laat ku baax ki fi ne goree dee fi nekk rek ak ñàkk xam sa bopp waaye ku baax ki lim ñu defal ba ilaa yawmi diini kenn du ko fay kenn koo xam ne dafa bàyyi léppam ngir ñëpp irham murit déggoo ko fenn irham jami alwara la wax kooku mooy kan baat boobu rek kuy murit war ngaa wëlbatikuwaat jàngaat ko gëstuwaat ko seggaat ko nekkoon ku baax ki mooy kan yërmande jooju nag buñ ko amut ci taalibe yi amuñ ko ci diggante ak Sëñ Tuubaa ëllëg ku mën a dajeek sëñ bi danga ko réccu Baabul Muridiina muy Cheikh Ibra Fall dafa bàyyi léppam ñëw kenn ku ci ne xam na ci ndog yi gis nga Baay Fall bu ci ne day jël léppam jël alalam jël dooleem jël ñaqam jël léppam jox ko Sëñ Tuubaa te ñan la koy séddale mooy deret Sëñ Tuubaa te ña fa nekk toog ci biir ndog yooye mat nañu bàyyi ak imaam te man sama jëmm li muy xeebu ku ma ci demoon seeti la da ngay raam ci suuf yëkkati addiyee jox ma ndax lan Ahmadou Khadim kon ñun nañu roy ci Baay Faal yi nañ roy ci ñoom wóor na Sëriñ Tuubaa li ma leen wax nii yërmande dong laa am ci yéen yërmande kese ndax ànd boo xam ne day ànd ak jay man Abdou Samad du ma ko def benn taalibe ndax xam nga lu tax lu ma am ku baax keeng ma koy defal bu ma toogoon sama kër di lekk cox danaa muñ benn taalibe yi duma ko sas dara kenn mënta taxaw wax ne Abdou Samad mas na maa sas dërëmu xorom du ma ko def ndax lan du ma ko def ndax xam nga lu tax ku baax ki dama doy sëkk ak barke waaye it kenn ku mu mën a doon ci yéen li man ci man mi ngi koy def te yàlla tax jëmi Sëñ Tuubaa kon bu ma ko xamee moo wëlbatiku jàkkaarloo seen jëmm yu baax yi wax dëgg yàlla bu ma leen waxul lu leen jariñ lan laa leen war a waxal ëllëg danaa daje ku baax ci di am kers bu ne maa nan nga defoon ak sa daayira ma Faatihul Bichri boobu ndax daan nga leen wax lu jëm ci diine ak lu leen jariñ ci ëllëg yawmal xiyaam lu ma koy wax te pourtant yéen at mu jot da ngeen dagg seen yitte ñëw jox ko Sëñ Abdou Khadir màggal gu mag da ngeen dagg seen yitte ndigal lu ma joxe da ngeen ci ànd ak man kon li ma leen manal mooy nekk ca yoon wa lu ma gis lu baax ma yéene leen ko la ma waxoon duma ci deñ mukk ba ci koor gi may koor wóor na Sëriñ Tuubaa li fi ñu ànd di liggéeyal ku baax ki luñ ma nar a jox ci yiw taalibe bi may àndal di liggéey Sëñ Tuubaa ak ki may àndal di liggéey yàlla na ko yàlla jox yéene naa ko wóor na alxuraan ndax ku baax ki dama ko bëgg yéen tamit fi ngeen ma teg a tax ndax Sëñ Tuubaa laay xool ci yéen li tax may xool ci yéen Sëñ Tuubaa mooy ay ndaw ngeen
te ba ngeen jàppee ba tey ku baax ki rek leen ñor bu leen dara fëkk képp ku xëy nay xool nataalub Cheikh Ibra Fall jàngataat ni jëmm ji mooy kan ak lan la amoon ba ñëw jox ku baax ki boppam ku ko ci def rek doo réer àdduna doo réer alaxira nañ ci bàyyiwaat xel li ma leen daan wax it muy ci seen diggante ak seeni wayjur na ngeen leen gën a fonk jël seen àdduna sépp jox ko seeni wayjur muy wayjur wu jigéen ak wayjur wu góor ndax kat nit bu amul ngërëmul wayjuram mën naa bañ a am ngërëmul keneen loolu nit nag dafa dëgër bopp muy doomu aadama la yàlla bindee dëgër bopp waaye koo xam ne kat nee nañ la fonkal say wayjur fonk say kilifa loolu boo ko defee suñ borom dañ la dimbale léegi lu tax yow mënoo jël sa wayjur teral ko loo nar a defal say kilifa sax te sa wayjur jox ko yittewoo ko jox ko man Abdou Samane man maa leen ko wax loo leen ma nar a jox seen wayjur soxla ko bu leen ma ko indil jox leen ko seen wayjur ba seen xol sedd desit wa ca des ngeen jox ma ko ndax la war ci man sëñ Tuubaa mi ngi koy def ba ma sëkk kon na ngeen gën a góorgóorlu waat gën a laxasaayu waat gën a ànd ak pas-pas ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa duma leen nax waaye bu leen ma nax nañ ànd liggéey sëñ Tuubaa ba ëllëg yomal xiyaam ñu dajeeg sëñ bi bu boobaa nag danaa mën a puukarewu sëñ Tuubaa ne ko kat sama njaboot gi ma àndaloon di liggéey sëñ Tuubaa ñu ngi nii ba ci jiitu tamit ay teggin nañ koy def teggin lu ci baree bari ñu ndaw ñu ci bari ñu ngi koy bëgg a ñàkk teggin nag ku ko ñàkk ku ne danga ko rëcc mooy li sëñ Bay Jaxate waxoon rek amu bu yaray tax ñu jël nit ka teg ca kaw ñàkk bu yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw muy nit ki bu amee bi yar dana am ñu baax ñëpp waaye nit ki it bu ñàkkee bi yar du ànd ak kenn ku ko gis dana ko daw Cheikh Ibra Fall ak njabootam gi li tax ma di leen ko wax man lu may jox exemple ci ku baax ki laa ko jox muy maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall la bu ngeen bi Bamba taal leeral ngeen mi yaay kamal yàlla na nga dolli berexe Cheikh Ibra Fall yaa gis la bu lakk jalawul ma foos ak lawil ma ku noon yow taloonoos yow mi fanaani mulki baatam malakoot fajalu sun aaju yaay boroomi mboot Cheikh Ibra Fall bu Bamba doon Rasulullahi sarmada ngay Babakar Sadiqu Rafiqu Ahmada Cheikh Ibra Fall yaay yulli say mbuus di wakk say poos géejël ba noppi doo noos kenn mësu koo gis Cheikh Ibra Fall yaay fanaan ca diiwaan ñu sabal lay joowaan nga xëy ñëw fi di yalwaan kenn mësu koo gis isa jëy Fatim benn la sugaabe ngoone jëy dameel de ca fa ñëw gu dameel dee jalaw dameel samba yaaya Faal adi Seex kon ñu àggale ci loolu rek mooy li tax ma di leen ko wax nag mooy jëmmi Cheikh Ibra Fall yooyu nga xam ne damay bëgg mooy damaa xam fi mu teg ko baax fi mu ko teg dafa kawe lool fi mu ko teg fi li muy kawe ñun ñii ci suñ jëmmi bopp nga xam ne xamuñ ci suñ bopp dara nañ fa teg ku baax ki nañ ko fa teg buñ ko fa tegul rek ëllëg dana metti lool te mettiwaay boobu man ñi yéenewuma ko benn talibeb sëñ Tuubaa bu ma sañoon ëllëg yowmal xiyaam àjjana yee gën a kawe lay taxaw di puukarewu ndax la ko fa yóbbu xam nga mooy lan teraanga ak diggante ak boromam ak teggin ak jaamu yàlla ku ko defut ku ne nag jàppee sa bopp ne da nga dem àjjana force ëllëg yomal xiyaam danga ko réccu nañ bàyyiwaat xel foofu bu baax man nag awma seen fay yàlla na leen sëñ Tuubaa sàmm te taxawu leen lii ma def jaw mi nga xam ne mooy jëwriñ ci bu mu rëy ci moom na jàpp ne taalibe bu ñëw seet si moroomum taalibeem bu ma jàppee sëriñ bu ma jàppee leen bu ñëw seet si comme taalibe ndax jëwriñam laa rekk ci yoonu sëñ Tuubaa kon lii damaa war fu ma mën a fekk damay dagg sama seet lii nag du berulu ma ko moom mii dong ku mu mën a doon ku ma soxla danaa dagg sama yëtti yëpp ñëw seet si la te yàlla tax ak jëmm sëñ Tuubaa bu ma ko jot gi mayee ndax kat nit ku ne ci jëfam laay ànd ak moom mii kat sant naa ko te di ko seedal mbokki taalib yëpp ndax kat
nit boo ko tegee ci kanamu mu wëlbatiku nag wàccee boppam àndaat ak gone yi xeebul lu leen dara loolu dama ciy santaat sëñ Tuubaa te it lépp koo xam ne it ba ngeen dalee ànd ba tey mi ngi jëfe ndigal di wattandu koy tere lépp loo ko digal manqué kooku da nga koy sant gërëm ko ñoo ngi ñaan nag sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy fay mu dëbb ko kàttan mu dëbb ko kàttan bu kawe ba fa mu bëgg a àgg ci diggante mu sëñ Tuubaa ak barke bépp yàlla na ko sëñ Tuubaa defal ànd koog mbokki tere bi yëpp fi toog loolu laa am ci lu may wax yàlla leen suñu borom fay te fulal leen defal leen saxaadatu daarayni defal leen teraangay àdduna ak jub àllaaxira ci barke sëñ Abdou Khadir Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. duñ ne guléet ndax sëriñ moom daanaka maanaam lépp loo xamante ni da koy def maanaam ay taalibeem la ciy jiital waaw kon nag Mbàkke duñ def lu dul sant bu baax a baax a baax di la gërëm di la ñaanal bu baax suñu boom jàgg la fi lool bàyyi seen tamit dañoo ci bëccëg dañoo dénk ay kàddu ne bu sëriñ bi ñëwee maanaam bu leen ko sant na ngeen ko ñaanal ndax sëriñ bi ñaan mu yàgg fi lool mooy suñu njëriñ moo tax ñun ñëpp ku ci nekk nañ maase wax ne sëriñ Abdou Samad yàlla na fi yàgg te wér na ñëpp na ma si ñëpp dimbale ñu ne sëriñ Abdou Samad Mbàkke yàlla na fi yàgg sëriñ Abdou Samad Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér présenté sëñ bi Naar Sall mi nga xam ni moo jiite mouvement dekkal sa gox doon jàmbaar doon koo xamante ni yitteem gépp mooy lu jëmale Diamaguène Sicap Mbao ca kanam te ñun ñi fi nekk ñëpp daanaka xaaj bi yëpp Diamaguène Sicap Mbao rek lañ am kon wax dëgg yàlla taxawaayam rafet lool ñu koy ñaanal baax suñu borom dëgg ko kàttan moom it ba yéene bi mu am ci Diamaguène Sicap Mbao suñu borom mottali ko ko ndax wax dëgg yàlla ku jara sant la ku jara ñaanal la ndax ñun ñii ñëpp saa bu ñu xëyee kenn ku ci nekk sa yittey bopp ngay dox ba ngoon nga dem tëri waaye moom saa bu xëyee ci yittey Diamaguène Sicap Mbao ci nu mu développé ci lay dox kon Mbàkke bëgg nañ nga ñaanal ko bu baax a baax a baax suñu borom dëbb ko kàttan ba lépp lu mu yéene rek suñu borom defal ko ko wax dëgg yàlla jàmbaar la ndax ba koo xamante ni lépp loo xamante ne luy jëmale Diamaguène Sicap Mbao mi ngi ciy jéem ci ay moyen boppam kon kooku jar naa ñaanal ndax wax dëgg yàlla lépp loo xamante ne mi ngi koy def am na ñeneen ci ñun gënoon a yell ñu def ko waaye moom bu taxawee jiite mouvement dekkal sa gox ñu baree nekk ci ànd ak moom di ko jàppale kon ñu ngi la koy présenté bu baax a baax di la ñaanal nga di sàkku nga ñaanaloon ñu ko suñu borom kii waaw am na nag loo xamante ni bëgg na ko ñun ñëpp ñu xam ko loolu ñu ngi ci sàkku waaw maire Diamaguène Sicap Mbao la ñu ngi koy dagaan te waaw kay te wax dëgg yàlla doy ngañ ci sëkk te xam na ni sàkkuwuñ ni boo ko ñaanalee suñu borom dina ko ci jotale kon ñu ngi ciy sàkku ñaan bu baax a baax jërë ngeen jëf incha allah ñu ngi leen di ndokkeel baax ñu ngi tuub baax ñu ngi jégul baax ñu ngi jaajëfal ñëpp nag ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi saare ñëpp xam naa dañuy wax muy kàddu gu gàtt rek lu mënul ñàkk Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Modou Abdoul Khadir Mbacke moom Serigne Abdou Khadir moom Serigne Touba moom Soxna Assou Fall moom maam Cheikhouna Fall moom Cheikh Assane Fall moom maam Cheikh bi balla so ñu ngi lay siyaar baax waaw ku dégg kàddu yi Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Modou Abdoul Khadir Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir moom Serigne Touba waaye moom Soxna Assou Fall moom maam Cheikhouna Fall moom Cheikh Assane Fall waaye moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaw kon paaka ñaari boor la waaw
sëñ Cheikh Khalifa mooy foofu sëñ waaw rak sëñ am Khalifa xam naa kii bee tax bu ma mën a toog sama xarit lool sama xarit lool bëgg nañ lool nag bëgg nañ lool ndax lii moom rëy na lool waaw dañ ne lu ne rek nit mën na ko loué mën nga loué chaise loué nangam waaye nit ñi kenn mën leen loué te nit ñi tamit kenn moomu leen li sëñ bi di leeral sànq rek mooy nit ñi kenn rek li ñu bëgg muy borom Tuubaa teewaay gi sama jëmm tax na waaye fondement bi borom Tuubaa la waaw fondement bi jëmmi sëriñ bi la te nag nii ma koy defee nii sànq rek ci biir maa ngi koy leer may leen lii ñun ñoo façon yéene di ko def chaque at wu ne waaye defin wi nag wàccaayu màggalu Sëñ Abdou Khadre la ren daa fekk mu tombe koor mënul ñàkk ñu waajal màggalu maam Cheikh maanaam ñaar fukki fan yi mënul ñàkk ma ay waayal daayira maam Cheikh ba ay waayal daayira ma fàttali Bichri ma ne kon nañ fexe boole ko mu nekk ci koor gi waaye yéene gi moo ne woon bëggoon mu gën a yaatu bàyyi woon ba koor gi wees bu ko defee mu nekk wàccaay waaye nag nañ xam ni lii fondement bi wàccaay la waaw wàccaay yu mag Sëñ Abdou Khadre na ñun waa Sëñ Abdou Khadre lañ waaw bu ñu xasee xool jëmmi Sëñ Abdou Khadre keneen ku ñu xoolaat dañu toxoñu ba noppi ndax njot ni gis ñu keneen ku lu moom waaw ñu ngi sant nag sant nañ biir ak biti bu ñu waxee ku xam ne mu ngi sant bu ñu waxul sax ku xamul sax xam na ni kii mu ngi sant ndax lu ne mën nañ ko waaye tricher mënuñu ko waaw waaye nag sant nañ ñëpp rek sant nañ ñëpp suñ naar mii comme ni ko suñ njage leeralee rek li muy xëccoo mooy mairie Diamaguène Sicap Mbao amoon na yéene nag ñoo fekk la Baxdaat ndax waxtaan nañ ci ba mu ne ma nañ jàpp bis ñu dem ba Baxdaat ñëw xooli sëñ bi dëgg la waaw kon diggante bi nag fa yàlla nga daal fi teewaale ma wax comme que sëñ bi amoon nga yéen dem fekk ko Baxdaat fa yàlla mu ñëw fi da ngay ñëw benn yoon nga gisaale ko bu ko defee nag bu li weesoo jàmm ñu jàppale bis ñu dem parce que am na ci mbir yoo xam ne zaahir la fi lañ koy fajee mais am na góom yoo xam ne maanaam góomu kaw la kenn ko xool suuf waaw yooyu nag da ngay dem fa mbir yi nekk waaw ñu def lépp nga daal di gis te jot naa ne lépp a ngi Baxdaat waaw lépp ma ngi foofu ndax Baxdaat boog doon na barab boo xam ne barab bu mat a bàyyi xel la nit dëkk na Tuubaa nekk fa diiru ñaar fukki at tànkam musu faa tegu te mooy barab boo xam ne nii Cheikh Abdou Khadre Mbacke nee na rasulillahi ak saxaaba yi fekk nañ ko fa lugul gént la wax ñetti fan lugul gént yemu ci daal na ko wool say ñooñ ñu ñaan liñ bëgg ba mu noppee kenn la woo mi sëñ Modou moom Sëñ Abdou Khadre daan na ko fi na nga fi dàq li nga ragal waaye na nga fi xëcc li nga bëgg kon nag li mu ragal lépp dàq na ko li mu bëgg nag mooy kii waaw monsieur kon nag bu dikkee ci kër gii suñu xol sedd na lool wala nga sim sedd na lool ndax rëy na lool si ñun moo tax dañuy ñaan mbooleem luy sa mbëbë ci taalibe suñu boom daa koy mottali waaw ni mu ko waxee sànq rek noonu dong lay doxee amul kenn ci daayira bi ku xool daayira bi xam lu mu gàtt-gàtt bañ koy sos 2016 la 2016 ak léegi lu mu gàtt-gàtt juróom-ñeenti at la am na ci ñoo xam ne nii ba ñu nekk ci daara ji presque fex iji sa defuñu ko man mii ci daara laa jànge mooy ba naafir ak am na xasida yi ba nga xam ne falaa ko mokkale te ba ma koy mokkal boobu feru may ji français lan daan jàngee Mouhamed mii jàngi Bichri ci daara ji maa ngi moom ak kenn daan nañ toog di durus waaye durus googu da ngay jël maam da nga koy durus waaye français nga doon jàngee waaw waaye loolu lépp rek bëgg ak Pastef képp moo taxoon daara ji nag muy gone tout tànki amul kenn koo xam ne màggal day jot ñooñu la sas bi nangam la maanaam foog ñu bàyyi xel dara saa su màggal jotee li ñuy laaj loolu mënul jëmale dañu wax dëgg rek loolu mënul yóbbu mbir mi fenn loolu yow sa paas la bu lay yóbbu ak lay indi day mel ni nga ñëw daara ba noppi yëkkati ñaar fukki dërëm daan ne sama addiya la lekk fa mbiskit naan fa kaasu café fukk dërëm la mbiskit fukk la muy 100 francs kon li nga joxe woon moom képp la gaa yi delloo ba noppi nag toog ngay toog di noos loolu intérieur la waaw sa diggante sëriñ bi kon kenn ñëw fi indi fi dara la yóbbuwul loo fi indi rek dañ la koo delloo ba mat sëkk ba ci daara maam Cheikh bi dañ xam ne ñaar fukki fan ni jot na
soññe bi tamit day jàllaale si mbokkum taalibe yi parce que dafa gënul ñu doon ay murit ba noppi weer wu nekk ñaari téeméer at bi nekk 12 000 francs nga naan manqué na ñaar téeméer ak ñeent téeméer am na ñu ma gis bii passé ñoo xam ne moom seen manqué 8000 la man ne ñoom kon luñ joxe waaw loolu tamit moom day mat di bàyyi xel waaye daal bëgg naa nga ñaanal ko daal baax a baax Mbàkke waaw lépp lu muy xëcc rek daal sotti te maam di yàgg dara nañ fa teew sañ xabbaa nag bàyyi jil Dramé moom tamit di kilifa loolu waaw lu baax rek la bëgg waaw saa su ne rek bu dugg si Tuubaa na ma woon na ma fan nga ne waaw day dagg yitteem ñëw ba ci barab bi jàng ba noppi dëppaat waaw te leen taxul waaye nag daam kóllëre gu ñu boole te damay faral di wax ni 2015 ba sëñ bi di njëkk a ñëw ndakaaw déet may tuub di njëkk a ñëw jàmm gën cant Abdou Diagne bis jot man Ousmane ak Mohamed Diop nekk ci néegu sëñ bi mooy ko ñoom Mam Fatloo sëñ bi di jàng nuuru daare ñu toog mu koy biral ci kaw bëgg googu ma gis nag mu koy jàng di ko biral loolu ma yokk sama cofeel ci biir nuuru daare donte nag yeewoo ma sax jaw nuuru daare yeewoo ma ko ndax du ma dara lu mën daa foon rek waaye nag njortu naa ne ni Pastef gi ma gis mu ko ciy def te tey boo ko xool da nga yaakaar ni kii moom maanaam yooyu new ci ko xam nga as mi boo gisee da nga xam da nga koy foog mu ci bërëdë yi la bokk fekk bokk ci bërëdë yi waaw waaye murit la waaw maanaam misaal boo ko gisee da ngay foog ne maam kuy raay lay doon fekk Sëñ Tuubaa de maam misaal du ci négocier lu yàlla bind loolu nag moo dox si ñëpp mënuñoo waxtaan mënuñoo ko fu muy waxee waaye sëriñ bi daam moom appareil te noonu lay doxee ba noppi gis soñ ñëpp li muy soññi mbokkum taalibe yi nag mooy leen mooy liggéey jaamu yàlla loo am mu doy la ba noppi day dem sa banaan la boo amee juróomi dërëm balaa ngaa yëkkati jox kenn joxal see waaju ba noppi kon kooku bëggul dara ci yow li mu bëgg mooy nga jub waaw Sëñ Tuubaa nag bañ ko laajee ban karaama moo gën a rëy ci karaama dana njub nit koo xam ne ba mu juddoo ba nu mu faatoo mosul teggi yoon njub rek kon mooy lépp ñu ngi tuub nag ñu ngi jégul baax ñu ngi jaajëfal ñëpp waaw lii nag bëgg nañ saa su ne muy gën a yaatu bii nag moom dañ doon test suñu doole rek xool ba xam nu muy demee mais déwén nag jàmm moom waaw xam naa ni moom dañ ko def gise fermé waaw ku teelu ñëw moom boo moytul waaw moom tàkkal la ñu ngi nuyu nag ñëpp suut nag waa kennal ba xam tu waa ñëpp sas lañ ne waaye yitte gi biñ ci def maa misaal daa rëy loolu sañ njëge moom jawla wax ci moom ndax moom ñu ko xam ñëpp dañ koo xam ak man buy def dara dina ma woo man tamit noonu suñ moolu kan mi su ma ko xamee ci loo xam la jaare ba tey site bi tamit mat nay jàll jaw nuuru daaxee ni kon mbokkum taalibe yi ngeen dem fa daal di abonné ndax mbooleem vidéo yi gars yi di woo fa lay dugg waaw mu xam Siraajo mu xam nga ko moom màggal gi moom moo fa ñëwoon ànd ak ay mbokkum taalibeem ñëw fa moom lépp seen loxo la jaar nga ñaana ko nag moom son su baax waaw ku baax rek waaw ki yëgul waaw moo gaay waaw même Baye Fall waaw tamit soxna yi soxna su mag si laa koy wax sax sama Nafi Sané mi daan toggundoo gi sama soxna moom tamit jàpp na ci mbir lool li ma ko jox doyul waaye motal na ko ba mat sëkk waaw damay ñëw si na ko nangam am na mënuma lépp fàggu naa ko ak mbooleem ay seen waa këram yi mu àndal ay rakkam ak ay magam ak sama rak ñoom tamit doo dagg seen yi te ñu ngi fii ci néeg bi waaw xam amoon na ñeneen si waaye comme que mboolem moom tarkal la waaw moo tax yëg si xaw a jafe waaye daal dégg nañ loolu Mbàkke ndax xam nañ jot amoo ko surtout jamono gii diggante bii ma waxee dafa waroon a génn dëkk bi waaye dama ko wax na ko dama bëggoon bàyyi bañ ko waxite ba noppi ma def ko wàccaay mu ne ma diggante bi damay bañ mu fekk mu ma génn dëkk bi kon nañ ko def diggante bi ma jaayante ñëw ci waaw ba ci bii sax dama ko waxoon na ko Mbàkke damay njot mu bañ laa sonal sa doo bàyyi ñu kii rek mu ma déedéet duñu defal dara suñu tubaab ma nekk fi bañ cee ñëw waaw surtout si draade kon Mbàkke sant nañ baax waaw ñu ngi ñaan nag xam naa sa wuñ ñaan sax waaye ñu ngi ñaan si barke Seydi Xaadir mboolem yitte bu faay indi rek suñu boom faj ko barke Nuuru Daarayni ñu ngi tudd baax ñu ngi jégalu salaamaaleykum jërëjëf xanaa bu ko defee rek Balaaw moo di jenn waay moo jàpp doom def ko ne baay ñu bokk mën a lu waay am yitte woo rek na ko fas
ndax sëriñ bi moom daanaka maanaam du fekkee aajo bu nar a fajuwut moo tax sëñ naar sànq ba mu ñëwee di maam di sàkku loolu dama ne ko am nga ko ba noppi waaw kon nag nañ fas soxla yëpp rek sëñ bi ñaan bu ko daa nekk ci yoon bu ko defee is des gars yi wéyal waaw bismillah amin amin bak يا مالك الملك يا مالك الملك يا مالك الملك يا من جلال خلق ارحم جميع الوراء يا هدي نعوت ما قتنا القلب من ضرب بجاه أفضل من الله خلق يسلون به الذي تيسر كل ما يسر وتيسر والله جل فعل بجيسي ما فعل بجاه وجعل وأن يقود للنبي في عبد بن السلام المقرب الذي عن المختم nolaaw moo di jenn waay moo jàpp doom def ko ne baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi soo ko gisee muy safandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jotaay nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxin nuroo waxin nuroo jamak melook jafin sure nga waat ne du ngeen na Bamba del siwaat ci xarnu bi moo di walax jaanu jinaan bu leen ko xool ba tukki ñaan du teem bajana daan bàyyama leeral xarnu bi moo doon du tab gawoon ca moom moo doon jàmbaar gawoon ca moom seen bàyye seddale jikkoom sedd ko lii ci xarnu bi yàlla nan ko dolli ay murid te yàlla na raw pexe marin te yàlla mujj di farit ba tane gaay yi xarnu bi alaaw moo di jenn waay moo jàpp doom def ko na baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi soo ko gisee muy safandaay Cheikh Bamba ñoo nduroo jotaay nduroo yaram nduroo sawaay nduroo deret ci xarnu bi nduroo doxin nduroo waxin nduroo jamak melook jafin sore nga waat ne du ngeen na Bamba del siwaat ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu leen ko xool ba tukki ñaan du tee bajana daan bàyyama leeral xarnu bi moo doon du tab ga woon ca moom moo doon du jàmbaar ga woon ca moom seen bàyye seddale jikkoom sedd ko lii ci xarnu bi yàlla nan ko dolli ay murid te yàlla na raw pexe marid te yàlla mujj di farit ba tane gaay xarnu bi meg maa nge teeru leen Bachir doonay Bachiran wa Nachir ku teeru naan lekk ba suur du xiif du mar ci xarnu bi moo am jalaal te am jamaal te xar kanam bi leer kamaal moo bari xam-xam amalal bi rabi fekk xarnu bi